بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين بوكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Mawlana Xadim Rasul di leen nuyoob lislaam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko mbokk yi ñi ñëwaat nañ ci seen jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma daf leen koy amal ci biir koor gi fii ci jumaay Tuubaa ju mag ji tey jii di fukki fan ak juróom ci weeru koor ci atum 1447 ñu diggoon leen na leen tey jii danañu indi benn tomb ci tomb yu am solo yi ren moom masha Allah waxtaan yi bu ñëw rek da ngay naan moo ëpp solo sa moroom waaye tey jii bokk na ci gën a am solo ni ma ko faral di waxe ñuy war a waxtaane dawrul mar'a fil muridiya muy rôle bi nga xam ne jigéen ñi murid yi suyee nañ ko ci yoon wi loolu nag jàpp naa ne thème bu yaatu la waxtaan wu yaatu la wu am solo koo xam ne suñ ko dégloo danañ ci mën a jariñu ndax xam ngeen ne soxna yi wax dëgg yàlla kenn demul ñu des ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def ci lislaam waaye rawatina ci yoon wi kon waxtaan wi sëriñ Fadilu Buso Tamba moom moo koy def di boroom xam-xam di gëstukat ngeen miin ko lool ci jataay bi ci koor gi ak yeneen jataay yoo xam ne daayira Muxaddamatul Xidma daf koy def waaye mu doon koo xam ne gëstu na ci wàllu wi lool muy yoonu sëriñ bi ci cosaan ak tey rawatina ci jaar-jaari sëriñ bi li ko tàmbulee fii ba ca géej ga dëkk yépp topp na tànk sëriñ bi foofa ngir gëstu ko waaye tamit suñu borom dimbale ko tamit muy yaatal ay jéegoom ci bitim réew di liggéeyal sëriñ bi foofa di yaatal njàngalem lislaam ak njàngalem sëriñ bi jaxasoo lool ak daayira yi dawaayir yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew ak ci bitim réew te su loolu dana tax mu gën a xam gëstoom dana ko may mu xam tax seen taxawaay ci la jiitu dana ko may tamit mu xam seen taxawaay ci waxtu wi ñu nekk sëriñ bi nag sëriñ Fàllu waxtaan wi séddaleel nañu ko ci anam yi bi ci njëkk mooy dana indi benn muxaddima boo xam ne wàccuwaay bi nga xam ne rek jigéen am na ko ci wooteek sëriñ bi su noppee danañu indil jëmmi jigéen yi seen taxawaay ci yoon wi ci jamono ji ci li weesu ak tey ni ki doon ak participation yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy def ci doxaliinu yoon wi moo xam ci biir daayira yi wala ci biir liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal sëriñ bi moo xam liggéeyu doole la wala liggéeyu alal loolu incha allah dana ci ñëw moo xam ci biir Tuuba wala ci bitim réew fu nekk loolu danañu ci ñëwal yaakaar naa suñ ko dégloo te topp ko dana ñu amal solo lool kon ñu ngi nuyu bokk yi ñuy topp yépp ci MKTV wala GMT ci biir ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew kon dañuy def jox kàddu gi rek Cheikh Amadou Fadel mu jublu ci waxtaan wi incha allah bismillah sëriñ bi bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه
ذوي الرضوان والتمكين. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، وعصم عبدك وخديم رسولك من كل ما يسوءه أو يضره بقدر عزمة ذاتك، وكن له بما يسره وينفعه ولا يضره في شيء ما إلى دخوله الجنة التي وعد المتقون آمين يا رب العالمين. وهب لكل من تعلق به كل ما اخترت له من منافع الدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi, ñoo ngi jiital sant suñu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, di yeesalaat bu baax suñu jaayante ak suñu cofeel ci Mawlana Cheikh al Xadim, di ko àddiyaal ci jataay bi salaatu googu nga xam ne moom la ñu ubbee, di ñaan suñu borom nangul ñu ko te jotal ko ci yool bi ak tuyaaba ji ak mbooleem jullit. di nuyu ñépp nuyoobu lislaam boobu ma ubbee, di jàmmi suñu boroom ak yërmandeem ak bàkkeem yàlla na ko wàcce ci mbooleem jullit ñépp. mbooleem ku fi teew rek ci biir béréb bu tedd bi ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel, waaye koo xam ne it yaa ngi topp jataay bi ci biti ak foofu mën a nekk ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ginnaaw bi ñu ko ziyaaree ndokkeel ko ci weeru koor wu tedd wi, yal na fi yàgg te wér lool ba yéene yi mu am ci defal ko sëriñ bi ci yoon wi ak ci lislaam bi, rawatina ci béréb bu tedd bi nga xam ne ku ne xam na naal wu réy wi nga xam ne naal na ko fi te mu war a tàmbali balaa yàgg, yàlla na ko tàmbali ci sagoom te àggale ko ci sagoom ba àggale yeneen i naal, te lépp nag ñu ànd ko ak moom gunge ko ci. di nuyu waa daaira muqaddamatul xidma ci njiital sëriñ Afi al imam, di ko jaare ci Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo ubbi jataay wi te ne ci bopp lañ na saqaafiya bi. mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daayira bi yëpp ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wi, ci taxawaay yi, di leen jaajëfal ci taxawaay yi ci jataay yi, muy jataay ruux yi ak jataay ndaw ko ndaay ak yëpp rek. ñaan suñu borom nangu ko ci baaxu sëriñ bi. sëñ Abdou Lahad jërëjëf, xam naa dañuy daal di dugg rek ci waxtaan wi, ginnaaw bi nga xamlee tomb bi ñu war a waxtaane, xamle it tomb yi nga xam ne ñoo ci aju. comme ni nga ko waxee rek, waxtaan wi dafa jëm ci taxawaayu jigéen ci yoonu murit. mooy jigéen, kon mooy jigéen joo xam ne jullit lay doon bu noppi doonu taalibe. muy loo xam ne ni mu ko waxee lu yaatu la, waaye dañu xalaatoon ne mënees na ko doxalee ni mu ko waxee noonu, nga xam ne dañuy jéem a xool jigéen ñi démb ak jigéen ñi tey, ñu jéem a jàngat seeni rôle, seeni taxawaay. su ko defee ci biir jàngat googu ñuy jàngat jigéen ñi démb ak jigéen ñi tey, dana am ñaari tomb yoo xam ne mooy aju ci loolu, nga xam ne mooy doon waxtaan wi. kon tomb bu njëkk bi mooy jël ay misaal walla ay royukaay ci jigéeni démb yi, am ñu ci tànn, doonte duñ mën a indi ñëpp, waaye ñu am ñu ci tànn ak taxawaay yi ñu amoon ci yoon wi, tudd ko. bu ñu noppee nag soog a ñëw ci soxnay tey yi nag ci yoon wi nga xam ne ñoom it seeni taxawaay. loolu nag ni mu ko waxee rek, ñu xalaat ne ku koy jàngat li ci gën a noppale te gën cee gaaw mooy nga dugg ci biir mbootaay yi ak kuréel yi ak daayira yi, xool soxna yi naka lañu taxawe ci biir mbooloo yooyu. bu defee ngir nag waxtaane loolu bala ñu cee ñëw, am na tuuti laytaay joo xam ne dana baax lu gàtt rek ñu
lay taayee ko waxtaan wi bala ñoo ñëw ci taxawaayu soxna ci yoon wi laaj na ñu xam yoon wi moom ban wàccuwaay la jox soxna yi jigéen loolu yomb naa leeral wàccuwaay bi yoon wi wooteb Sëriñ Tuubaa bii jox jigéen mooy wàccuwaay bi mu bi ko lislaam jox mooy bi ko lislaam jox xaq yi nga xam ne moom la jigéen am ci lislaam mën nga wax ne àq yooyu rek mooy même àq yi mu am ci yoonu murit àqi dund ak àqi jàng ak àqi yar ak àqi lépp rek li koy firndeel mooy yoonu murit bu ñu xamee ne woote la boo xam ne dafa ñëw ngir defar waaye ñëwit ngir yeesal du lu sosu loo xam ne dafa beru fee lislaam beru fee waaye dafa ñëw rek di jëmmal dëgg-dëgg njàngalem lislaam te lislaam dafa jàppee jigéen muy unsur maanaam élément boo xam ne bu mënta ñàkk la ci taxawal aw xeetu nit xeet wu mucc noonu it la ko yoonu murit gisee moom itam jox na ko yitte lool jox na ko solo lool bu xamee ne jigéen mooy doon ndey mooy doon soxna mooy doon doom ju jigéen mooy doon it ab jigéen maanaam dañuy wax oxt sœur ak yeneen ak yeneen moo tax bu ñu delloo ci mbindi sëriñ bi radiyallahu anhu danañ gis ne fàttewul benn yoon ci njàngaleem fàttewul ci soxna yi ci daanaka ni muy soññee góor ñi noonu lay soññee jigéen ñi li muy digal góor ñi loolu lay digal jigéen ñi li muy ñaanal góor ñi aju ci moom it loolu lay ñaanal jigéen ñi aju ci moom mënees na cee joxe misaal yu gàtt rek bu ñu delloo ci ñaan rek ni nga xam ne noonu lay ñaanale ñëpp ñu aju ci moom góor noonu lay ñaanale ñu aju ci moom ñu jigéen gis nga am na xasida goo xam ne xasida ak sant yàlla la mi ngi ko tënkee xarafi safaru masasin jazaa'un lii ci biir tarjumaan ja ma ngay wax naan yow yàlla maa ngi ñaan yàlla na nga may ñi aju ci man tey ñu góor ak ñu aju ci man tey ñu jigéen na nga leen may loo xam ne ku dul ñoom dana leen ñee ci àddina ak alaxira wa hab lil mutaalliqiina biya wal mutaalliqaati maa yaxbituhum wa yaxbituhunna gayruhum wa gayruhunna fi lxaali wal maali waxaat na ko feneen wax fa foog daf leen ñaanal sax njéggal yow yàlla na nga jéggal ñu aju ci man tey góor ak ñu aju ci man tey jigéen waxfir lil mutaalliqiina biya wal mutaalliqaati bi shukrika bi qawli safar yaani xasida la goo xam ne moom it ci safariyaat yi la bokk bu ñëwee ci wàllu xàq ji jigéen am ci jàng ni ma ko waxee léegi ni ko lislaam joxe jigéen noonu la ko sëriñ bi joxe noonu la ko yoonu murit joxe ak njàngalem sëriñ bi ndax sëriñ bi ku ne xam na ne ku yittewoo woon la jigéen jàng ndax jàng dafa am solo xam-xam mooy ngànnaay li nga xam ne moom la nit ki di mën a am ba mën a jaamaarloog défi yi nga xam ne moo koy dëkk ci dunduk àddunaam moo tax bi muy wax ak taalibe yi di leen xamal ne mënu leen a ñàkk a jàng da koo maasale waxul góor ñi rek bàyyi jigéen ñi am na ci boo demee ci majmuwa yi diñ ci fekk risaala boo xam ne walla message boo xam ne sëñ bi mi ngi ko jëmale ci mboolem murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi nga xam noonu la ko tàmbalee innahu minni ila jamii al muridina wal muridaati daal leen di nuyoo boo xam ne bu tey lay doon boo xam ne dana leen musal ñoom ñëpp ñoom murid yu góor yi ak murid yu jigéen yëpp dana leen musal tey dana dugal ñëpp ci jàmm àddina ak alaaxira ci baaxu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa barak bi mu noppee mu ne ginnaaw loolu nag maa ngi digal képp koo xam ne aju na ci man ngir jëmmi yàlla koo aju ci man rek ngir jëmmi yàlla maa ngi lay digal nga jàng pas-pas yi mënta ñàkk pas-pas yi maanaam nga xam nooy gëmee yàlla ak ya ci aju nga jàng arkaanul iman
te xam ko dégg ko ak tawxiid jàng attey laab attey julli attey koor daan ne ak yeneen yoo xam ne sax bokkul ak yooyu te bokk ci yi nga xam ne dafa war ci bépp mukallaf mu xam ko mukallaf bu góor ak bu jigéen waaye gis nga ba mu wax loolu ba àggal dafa ne seen xel dal nag ndax warlul naa leen yéen murid yu góor yi ak yéen murid yu jigéen yi ay taalif xam-xam yoo xam ne lépp lu ngeen soxla ci loola ma nga ca wa inni takafaltu lakum wala kunna kon jigéen ñi fàttewu leen warlu naa leen yéen murid yu góor yi waaye warlu naa it murid yu jigéen yi ay taalif yoo xam ne lépp lu ñu soxla ci loola ma nga ca lu bokkul ak loolu it te loolu yaakaar naa taalif yi ñun ñëpp xam nañ ko te ñu ci sori lu bokkul ak loolu it Cheikhul Khadim dafa bi mu fii ne te am jotuk di jàngale booba moo daan jàngalal boppam ak njabootam Tuubaa ju njëkk ji bi mu fii ne ak Daaru Salaam ak yeneen yi ak Mbàkke Bawol moo daan jàngal njaboot gi ko gën a jege tàmbali ci dëkkandoo yu baax yooyu nga xam dinañ ñëw ci ñoom ñenn ci ñoom lu jiitu muy dem ci géej gi moo leen daan jàngalal boppam manes na ca joxe benn firnde bu gàtt soxna Aminatu Lo di waajur Cheikh Moustapha Cheikh Ahmadou Lamine soxna Aminta bi mu nelawee fii fi Touba am na mbokk mu ñëwoon di ko jaale si sëriñ bi mbokkam bi mu ñëwee sëñ bi di waxtaan ak moom ba ne ko sàllaaw moom sax de benn leçon moo ko desee ngir mu jeexal risaala ibnu abi zeydin il qayrawaani kon loolu ware na ne te moom moo ko doon jàngalal boppam te lu sëñ bee ko seedeel boppam wax ko mbokkam moo xam ne dafa ñëwoon di ko jaale si bi yàlla dogalee it mu dem ba amatul jot wala am na ay tënki-tënki jamono ba jàngale googu mënatu koy rawatina bi mu nekkee ci géej gi taxul mu bàyyi mu teggi responsabilité boobu ci boppam dafa seet ñi nga xam ne ñoom la ci seen loxo la njaboot gi nekk mu féetale leen loolu gis ngeen maam Thierno taxawaay bi mu ci am sëñ Ndaam Abdourahman sëñ Mbàkke Buso ak yooyu waaye njabootam gi ku gën a jege sax mën a si jël beneen misaal ci bu bokk la soxna Aminta mooy ku mel ne soxna Fatima du maam moom bi sëriñ bi nekkee ci géej gi gis nañ mu bind benn leetar benn bataaxel boo xam ne da ko yónnee kenn ci ay maanaam goroom ñu baal ma xam naa waxi na xaw a dis léeg-léeg waaye kenn ci goroom kooka di Balla maam soxna Faal bokk ak sëñ Ahmadou maam mi jur soxna Fatima du maam lépp moom la sëriñ bi yónnee bataaxel di ci nemmiku ba xam nu njaboot gi def ak soxna si nu mu def waaye ci biir bataaxel ba ma nga cay soññi sëñ Balla maam soxna moomu di ko wax ne ko na nga loo man nag na nga ko def yow sama mbokk mi di Ahmadou kon sëñ Ahmadou maam soxna lay wax foofu nga xam ne mooy waajuram mooy waajuru soxna Fatima du maam ci boppam di ko wax ne ko na nga farlu ci jàngal soxna si na nga farlu ci jàngal soxna si ndax loolu man maa ko bëggoon a sama bopp man maa ko bëggoon a defal sama bopp te it danaa ko defit nag saa bu ma ko jot gi mayetee ànd ak lépp loo xam ne war na ma ci àq yoo xam ne dox na sama diggante ak moom ndax daan ne ndax moom kat gërëm naa ko gërëm naa leen ndax moom kat gërëm naa ko te gërëm naa leen yéen itam loolu di lu am solo waaye ñu xam ne it sëriñ bi yamalewul woon njàng moomu ak jàngale moomu ci njabootu boppam gi ko gën a jege rek mboolem ku masa ne ci loxoom te bokk ci soxnay taalibe yi wala nga bokk ci saa bàjjen gi fa daan ñëw ak noo fa mën a ñëwee ñooñe it dañ leen daan bàyyi xel ci di leen jàngal seeni farata yi jëm ak ni ñu war a gëme yàlla yooyu
xëy na bu ñëwee ci waa barsàq yi danañ ci joxe ay misaal loolu bokk yi tënk bu gàtt rek la buy wone wàccuwaay bi yoonu murit am bi soxna yi am ci yoonu murit maanaam ci wooteb sëriñ bi rawatina ci fànnu jàng ak yar ndax jàng ak yar kenn mënu leen a tàggale ñaari ñoom ñaar ñooy ànd ndax jàng day mel ne jumtukaay la pour mën a am ab yar te noonu la demee ndax am na danañ ñett li ne am na ku ma sa ñëw ci moom sëriñ bi muy jaamanteeg moom ba di ko laaj doomam jum tudde woon soxna Buso soxna Jaara sëñ bi di ko laaj mu ne ko sàlla moom di ma nga fa xam naa bu doon góor a dey dana toll ci war a dal sëñ bi ne ko waaw ba muy jigéen nag xanaa boobu la gën a yeey waaw ndax jigéen moo war a gën a jàng xanaa góor wax dëgg yàlla koo xam ne yaay ndey yaay yar yaay sos société loolu la ko tontu waaw waa léegi ba muy jigéen nag xanaa boobu la gën a yeey kon loolu rek mën nañoo yam foofu ci muqaddima bi jëkkanteeg waxtu wi ñëw nag ci tomb bi njëkk ci mexwaru mawdu bi waxoon nañ leen ne mawdu bi am na mexwar raïsi boo xam ne moo maanaam ci la jëm te mooy jigéeni murit seen taxawaay démb ak tey mexwar boobu nag dafa am ñaari tomb yu ci aju tomb bu njëkk bi nag ci la ñuy dugg nii mooy joxe ay misaal ci maas gu njëkk goog yi nga xam ne ñoom am na ci ñoo xam ne ci ñoom bi yoon wi sosu booba ñu ngi fi am ci ñoo xam ne ñëw nañu fekk yoon wi di soog a sosu maanaam ñëw nañ ci ëttu sëriñ bi fii itam bu ñu dee wax maas gu njëkk mën naa am dana jar leeral xëy na ci ni ñu koy maanaam classé wala ndax ñan ñooy maas gu njëkk gi ci soxnay murid yi ñan ndax dañ koy tàmbalee ci ña nga xam ne ñooy way juri ku baax ki nga xam ne ñoo ko way juróom bu jigéen wa soxna jaaratullahi ñoo bokk nekk ci kër gi wala ñu tàmbalee ko ci maam soxna Aysatu Waalo ba agsi ci dëkkandoom yi tedd yu baax yi nga xam ne ñoo njëkk a tàbbi ci ay loxoom ca Pataar ja ca Mbàkke Kajoor ja ci Mbàkke Bawol ji ba ci Daaru Salaam bi ndax ñooñu la ñuy jël boole leen ñoom ñëpp dugal leen ci biir maas gu njëkk googu wala ndax dañ leen di tàggale foofu amul solo li am solo rek mooy ñoom ñëpp mën nañ leen a boole biral seen taxawaay ci ak tënk ndax daanaka taxawaay yu sorewuñ ñi nga xam ne bi yoon wi di juddu ci waxin waaye ndax ci tàmbali bi dañ ne yoon wi du lu ñu sos du lu bees kon xam ne bu ñu wax juddoo ak sos ak yooyu mën naa xaw a niru tuuti du am paradoxe waaye waxin la maanaam woote bi bi muy juddu ca Mbàkke Kajoor boobu am na ñu fi ne ñoo xam ne am na fu ñu féete woon sëriñ bi am na it rôle bu ñu taxawee ci waajal gi ñu doon waajal sëriñ bi ngir bu li ko yàlla war a jox bu ñëwee mu am ñu ko mën a jàppale ci liggéey boobu ñooña yaakaar naa ne ku leen di tudd doo mën a ñàkk a tudd ku mel ne woy juram soxna Anta Njaay Mbàkke woy jur la ci moom ndax soxna Anta Njaay ak soxna Jaara dañoo bokkoon nekk ci kër gi waaye ci wàlluk askan day mel ne soxna Anta Njaay sax mën naa day doon maam ci ku tedd gi ndax maam Ibrahima Awa Ñang mi ko meññ ak maam Ahmadu soxna Buso mi ngi soxna Sawalo ñoo bokk maam Maaram kon foofu ci bokk gi da ngay gis ne sax sëñ Gaawaan ak sëñ Afiya ak sëñ Mbàkke Anta ak ñi ñu bokkal ginnaaw bi ñu doonee doomi bàyyi sëriñ bi dañuy doonaat foofu leneen doon leneen xeetu xëy na ay nijaay ak yooyu waaye yooyu yëpp ñoom ci taxawaayu soxna Anta Njaay ca nam doxale woon ke soxna su tedd sa soxna Jaara ba mu ñëw ci kër gi loolu taxawaay la ndax ci wàccaay wi la bokk waaye ni mu soññee njabootu boppam gi ci teel leen a xamal
kii mooy kan ak li mu yor mooy lan loolu itam ci taxawaay la bokk ndax ndey dafa am solo ci doom rawatina doom joo xam ne dañ naan doomu bàyyi la waaye gis nga Cheikhul Khadim ni ko yàlla dimbalee ñu ko njëkk a topp gën koo sopp sax nga ci ñu bari mën ngaa wax ne mooy ñi nga xam ne ñooy ay doomi baayam te loola seen waajur yu baax yu jigéen yi am nañ ca rôle bu ama am solo buñ ca taxawee soxna Faati Isa muy waajuru maam Cerno Birahim ak ñamu bokkal soxna su baax soosu ku ne xam ne ne moom it am na taxawaay bu mel noonu ci teel a xamal borom daaru kan mooy Sëñ Tuubaa teel koo bàyyi xel waaye moom it mu teel a xam sëñ bi itam nag teel koo dégg itam nag ba gis nañu taxawaay bu am solo bi mu taxaw keroog bi ñu yóbboo sëriñ bi ci géej gi te ay rumeur ay shai'at tasaaroo ci njaboot gi ba maam Cerno jot si ak maam borom saam ak sëñ Bousso bi ñoom boobu sax sëñ Bousso bi dem na maa ngi jégalu maam borom saam ak maam Cerno bañ jot si ba jaaxle bu ñu doon jaaxle ñu ne jaaxle nañ ñu ne sëñ bi génn na àddina sëñ bi génn na àddina ñuy baagante muy gis ñuy baagante dugg ko génn ba mu laaj borom daaru maam Cerno ne ko waaw Cerno lan la lu xew mu di ko daal neexul ba neexul waaye sa xarit ba daal dañu wax ne dafay nekkatut mu ne ko ah Cerno loolu ndax gëm nga ko mu ne ko ah doy na waar loolu amut nekkut ndax moom am na lu ma waxoon loo xam ne defagu ko faw dana ko def te loolu defagu ko ndax moom lu mu wax dana ko def ndax am na tawat ju ko daan dal joo xam ne su ko ma sànni dikkal am na laax bu ma ko daan defaral benn bis mu dikkal ko ma defaral ko ba àggal ba mu mos ci li mu ciy mos laaj ma ne ma ndey faati ana loo gën a bëgg ma defal la ko ma ne ko Mbàkke xanaa lenn daal laa xam ne moom bëgg naa ko ndax dama ragal bàmmeel te bu ma sañoon du ma fa gis su ma demee du ma fa gis lu may tiit mu ne ko xanaa su ma la ci dugalee sa xel dal mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko maa la ciy dugal mu ne ko loole wax na ma ko te leer na ma ne dana ko def te defagu kon demagut kooku boobu loolu rôle boobu rôle bu am solo la ndax boobu njaboot gi ñépp ñu bari jaaxle nañ ñépp jàq nañ ndax Cheikhul Khadim ak ni mu toll ci xol yi ak fi ñu ko teg ak maanaam ki mu doon ak liggéey bu rëy bi muy liggéey ñu siiwal ne nekkatu fi te noon yi doy waar lool te man ko nag loolu suñu borom jay leen bañ man ko xëy na yàlla moo leen ci farut waaye jëm nañ ko ay yoon soxna su mën a ñëw taxaw di jigéen ba noppi am taxawaay boobu delloo siwaat góor ñi ba seen xel dal boobu rôle la boo xam ne ku mel ne soxna Faati Isa rek moo ko mënoon taxaw loolu misaal la ci waaye noonu it nga ci dugale mboolem ñi nga xam ne it taxaw nañ taxawaay yu mel noonu dama tudd ñooñu rek ñoom ñaar waaye mboolem ñiñ bokkal kër gi yépp ci ay soxna seen diggante ak seen njaboot taxawaay bu mel noonu lañ taxawee kon duñu guddal ci boobu ci xëy na boobu tomb waaye bi sëñ bi wootee nag am na ñoo xam ne dañoo ñëw ànd ak moom nekk ci wetamit di ko dëgëral ak di ko jàppale ci woote bi di ko defee ci anamuk jàngale ak yar di xamal tuut tànk yi jigéen yi ak di leen yar waaye yemuñ ci loolu am na ci ñoo xam ne daanañ jël seen alal di ko jaayante di ko jox sëriñ bi ci jamono joo xam ne booba yoon waa ngi sog a kii bi maanaam woote baa ngi sog a juddu di bari loolu ay xeeti pakka ki bu doon ab liir daal ñu ne mi ngi jàng raam ci waxin léeg-léeg mu xaw a fakka salu daan waaye lépp lu ñoom soxna yu tedd yooyu lu ñu mës a am ci seen alal ba ci seeni takkaay sax dañ ko daan dindi di ko jaay di ko jox àddiyee sëriñ bi yaakaar naa loolu ku ci tudd soxna yu baax yi nga xam ne ñoo jiitu ci kër gi danañ yóbbaale ñu ci des ñëpp mën ngaa tàmbalee ca soxna Ja Ture mën naa am sax am ñu ko jiitu waaye soxna Ja Ture ba ci soxna Aminta Lo ba ci soxna Awa Buso nga xam ne ñoom am na ci ñoo xam ne Mbàkke Kajoor am na ci ñoo xam ne pataal sax lañ leen joxe sëriñ bi
am ci ñoo xam ne Mbàkke Kajoor lañ leen joxe sëriñ bi am ñoo xam ne Mbàkke Bawol ba ci Daaru Salaam te ñooñu ñu nekkoon it ay royukaay ci yitte ju kawe ndax kenn ku ci nekk ñoom ba nga ñëwee ci kër gi la nga njëkk a wax ku tedd ki mooy ñëw ñu fii ngir doon rek ay soxna rek dëgg la dañ ñëw ngir sàkku barke waaye dañoo bëgg cër bi góor ñi am ñu am ko cër bi góor ñi am ñu am ko loolu danañ koy nettali lu baree bari ci soxna Aminata Lo danañ koy nettali itam lu baree bari ci soxna Awa Bousso te yëpp mën naa nekk lu yanu maanaam soxna Aminata Lo gis ngeen jaayante gi mu jaayante ci nettali bu siiw boobu dem ngir sëriñ bi mën fee des ba mën a liggéeyal dégg nga boroomam te loolu fii la xewe woon ci maanaam kër Tuubaa gi fii ñu nekk nii daa nga xam daanaka soriwut jumaa ji mu bàyyi koo xam ne booba mi ngi toll ci soxla dégg nga di nàmp muy Cheikh Modou Lamine Bara ak yi ci xew yëpp ginnaaw bi muy loo xam ne kon maanaam tadxiya la soxna si def ngir sëriñ bi mën a àggale ab liggéeyam ñooñu mënees naa dugal ci seen biir it ñi nga xam ne dañoo doon ay taaw ci sëñ bi rawatina taaw yu jigéen yi ñooñu mënees na ne boole ci biir catégorie bii ci biir maas bu njëkk googu nga xam ne ñoom bi yoon wi sosu fekk na ñuy feeñ jamono ku mel ne soxna Fët Ja ci misaal soxna Fët Ja nga xam ne léegi tudd naa sànq soxna Ja Ture mi nga xam ne mooy waajuram soxna Fët Ja ci mag ñi la ndax fi la ko sëñ Mor Anta Sali maamam bàyyi wax nañ ne moo joxe aw turam kon kooku maanaam du gone moom it misaal la ci taxawaay bu dëgër bu am solo ci jigéenu murit ni mu war a mel jàng ba xam li nga war a xam yaru ba noppi nag li nga xam ak ni nga mel nga di ko def ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla booleel bari na ñoo xam ne sëriñ bi da leen daan jël di leen digal ñuy dem ci soxna Fat Ja ba ci njabootu boppam gi sax ngir mu def ci ñoom yarub taalibi boobu yaakaar na soxna Maymuna al Kubra ak soxna Muminatu ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk sëñ bi joxoon na la ndigal nga dem ci soxna Fat Ja ngir mu jàngal leen ak taalibi te ak taalibi du leen lu may rek ab yar ak tegu ci yoon ak njub ragal yàlla sàmm ak fegu ak yu mel noonu waaye dafa am foofu ñaari soxna yoo xam ne liñ leen di dégg dadul bari te ñu mat a tudd kenn ki doomi sëriñ bi la ñu koy wax soxna Astu Mbàkke Kajoor moom it ci taaw yi la bokk maanaam ci mag ñi la soxna Faati Sàmba Jóob mooy waajuram mu jigéen moom soxna Astu Mbàkke Kajoor wax nañ ne am na ku mu bokkaloon ndey ku ñuy wax Muhammad Abdullah dafa teel a dem waaye bu ñu sukkandikoo ci maalumaat xëy na li ñu ci xam te jële ko ci gëstu yi nga xam ne benn mi ngi ci lu mel ni Seeru Alaamil Muridiya naa am na lu ñu ci bind dañuy wax ne moom soxna soosu yàlla defoon na mu nekk ku teel a sotti fanweeri at ak juróom moom la dund kon sorewul ak maamam ju baax ci soxna Jaara waaye dafa nekkoon ku maanaam niru woon sëñ bi ci lépp bëgg alquran lool dëddu woon àddina lool waaye nekkoon nit murabbiya ab yarkat bu mag la woon ku tegu woon ci yoon la it nag li mu doon tu tànk ci ay at yàlla defoon ni mu nekk ku tabe lool te woyof lool itam kooku it ku mat a wone la ci soxna murid yu njëkk yi donte doomi sëriñ bi yàlla dogal na bàyyi na fi wala boog amoon na ñaari tut tànk ci ki ko yoroon ku ñu wax ma dun pend buye Jóob jóge kokki kenn ki mi ngi tuddoon soxna Faati Jóob kenn ki tudd soxna Xari Jóob ci li ma gis ci gëstu day mel ne dañu wax ne ñoom ñaar ñoo mag ci maanaam sëti sëriñ bi ñëpp ñoom ñaar ñoo ci mag ndax kenn ki mi ngi gën a jamono 1902 kenn ki gën a jamono 1904 soxna su moomu mi ngi nelaw 1914 boobu sëñ baa ngi njaarim kon ci fanweeri atam ak juróom kooku it kon dama koy tudd noonu rek
wax jikkoom yooyu ngir ñu xam ne moom it royukaay la ci ku amoon taxawaay la ndax jàngalekat la woon waaye tamit yarkat la woon kon roolu jàngale ak yar naka jekk njabootu sëriñ bi dañ ca yàgg di taxaw. keneen ki ci des moom mën naa am xëy na sax santul Mbàkke waaye rek ku am solo la ku am wàccuwaay la ci sëñ bi ñu koy wax soxna Faati Sekk Jóob moom it xëy na li ñu koy dégg bariwul waaye bu ñu delloo ci téere bi nga xam ne Rawdu Rayaahin ñoo ko liggéeyoon ci màggalu 1443 tudde ko almar al muridiyya fi daawatil xadimiyya ñu ngi koy wax ne soxna Faati Sekk Jóob moomu mi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax njaxate ci wetu Louga góor gu baax gu ñuy wax Masayer Jóob moo ko yoroon waaye yàlla da koo defaloon mu nekkoon boroom barke moom soxna si bari woon alal bari woon nit li ñuy wax ay jaam waaye mu nekkoon koo xam ne dafa bëggoon nit ñu baax ñi bëgg boroom xam-xam yi daan leen jox alalam itam yàlla defoon nit mu nekkoon ku bëgg di wéet di jaamu yàlla ak a dugg ay xalwaak yooyu xam naa bi sëñ bi nekkee ci yéen Jolof nag mu waxtaan ak lenn ci njaboot gi wax nañ ne sax ku mel ni sëñ Masamba ak sëñ Ahmadou Diaw Paxa la waxtaanal ñu orienté ko ci sëriñ bi ne ko soo li nga bëgg dëgg-dëgg pour nga am ko demal ci yéen fekki sëriñ Touba mu ànd ak ay doomam ak ki ko doon gunge nga xam ne moo ko doon sàmmal jur gi ak ay nag ak yépp ak alal jëm yor lépp la booleeg jur gi jiital leen daal di wuti ci yéen Jolof bi mu ñëwee fa la jaayanteeg sëriñ bi nuyoole ko njaboot gi wax nañu sëñ bi sax dafa soppi tur yi doomam yooyu tudde leen tur yoo xam ne yu mel ne Aïcha ak Fatima ak Amina soxna soosi soxna su am solo ndax jëf jooju mu jëf di jigéen ba noppi roy jigéen yi lislaam yu njëkk yi jël sa alal jël say jaam jël sa njaboot jël sa lépp jébbal ko sëñ Tuubaa ngir mu dimbandikoo ko ba mën a gën a tasaare wooteem boobu nga xam ne mooy wooteem lislaam wax nañ ma sax ne ma soxna soosu mooy maami sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëñ Abdul Aziz moom sëñ Afiya kon mbokk yi foofu loolu moom ab tënk la ci maas gu njëkk googu bu ñëwee ci maasu ñaareel gi ci lu gaaw maasu ñaareel gi ñoo ngi ci jublu maanaam génération bu ñaareel bi ñoo ngi ci jublu ñi nga xam ne ñoom sëriñ bi woote na ba am ab diir ñu ñëw ci ay loxoom moo xam ñuy dëkkandoom yu tedd yu baax yi nga xam ne ñoom la nekkaloon ak lenn ci njabootu boppam gi ay doomam ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy soxna yu tedd yi di ay taalibe gis nga fee sax daanaka jotumaa tudd ku mel ne soxna Penda Buya nga xam ne moom kooku rek misaal la moom it ci koo dégg sa xel dem ci waseet soxna Penda Buya di nekkoon soxna baayam bu baax ba sëñ Mbàkke Ibra bokk suñu mor an sëriñ Baay moom it taxawaay bu am solo taxaw na ko ci sëriñ bi ba sëñ bi bind am ndénkaane boo xam ne ba nëgë ni jigéen ñi war nañ di ko jël di ko jàngat ngir yóbbal bu am solo la waaye ngir bañ a guddal rek moo tax dugguma ci xëy na yooyu xëy na détail waaye bu ñëwee ci ñaareel bi daal ci ñaareelu génération bi lépp ci ba tey ci tomb bu njëkk bi rek muy jigéeni démb bi murid yi dañuy gis ne foofu ñoom it ñu am taxawaay lañ bu ràññi ko ci liggéeyal sëñ Tuubaa moo xam bi fi sëñ bi nekkee la nekk ak ñoom ak sax bi ñu demee ba nga xam ne sëñ bi wan na leen ginnaaw diir bi ñu fi nekkaata ko si néew taxaw nañ taxawaay bu am solo ñooñu am na ci ñoo xam ne ñu bari ci ñoom moo xam dëkkandoom yu baax yi la ñu leen di wax waa barsax ak seeni doom ak seeni yaraale ñu bari am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo mokkaloon alquran ay xaafisaat lañu woon doon ay jàngalekat doon ay yarkat ba nege ni seeni maanaam résultat yi yar ak defar mi ngi doon lu ñuy mën a teg loxo ba ci jamono ji tey jii am na ay jëmm yu ñu xam yoo xam ne ñu ngi fi ñoo xam ne ci seen loxo lañu jaare ba doon ay jàngalekat doon ay yarkat ubbi ay daara ma ne sa ay tur yu bari ci biir Touba ak sax ci yeneen dëkk kon ñoom ay génération yu wuute lañ defar ndax ñooñu ñu defar dañuy defaraat yeneen i génération yoo xam ne day nekk ajyaal mutaaqiba ñooñu nag li tax ñu mën a mel noonu mooy ku baax ki Cheikhul Khadim bi yàlla dogalee mu jóg jëm ci lu mel noonu dafa jaar fi gaa yu baax yi daan jaar mooy sàkku ci boroomam mu wërsëgal ko jigéen ñu baax ñu mën a am njaboot bu baax te
te mën a taxaw taxawaay bu dëgër bu jàmbaare ci diine. moo tax mu ko daan ñaan boroomam gis nga ci xasida yi da ngay gis mu naan yàlla maa ngi ñaan nga may ma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxna soo xam ne dana mën a am gone te ka muy am doon aarif billaahi bu kawee daraja suqli bi jaahihi waludan munjiba talidu aarifan aliya martaba te nga def ko mu nekk boroom yiw nekk boroomu taar nekk boroom barke te yew te mat wal taj'alanha daata xayrin wa jamaal wa daata yumnin wa zakain wa kamal wax na si yu bare bari ba ne wal taj'alanha yaa ilahi saaliha talidu man ya'malu baadu saaliha waaw soxna si may jox daal na doon soxna su yiw su baax soo xam ne ëllëgee ka muy am day doon ku baax moom itam yàlla nangul ko ñaan googu ku ne xam ne ne suñu borom may na ko soxna yu mel noonu ba sax booy xool day mel ne waxal na ko boppam di ci sant yàlla boo demee saadu tullaab téereb naxu la ba muy joxe misaal ci fi kasra di nekke màndargam nasab ci jamu muannas saalim da cee joxe misaal moo xam ne misaal mi misaalub naxu la de waaye da nga ci déggaale ne am na lu mu bëgg a xamle waale ci soxna yu baax yooyu wa tuj'alu al-kasratu fi al-masmu'i alaamatan lin-nasbi fi majmu'i muannasin qad kaana daa salaama min at-taghayyuri lada al-alaama daan ne naxwu nakaxtu al-muslimaati al-mu'minaat al-qaanitaati at-taa'ibaati al-'aabidaat daan ne misaal bi ma ciy joxe mooy mi ngi mel ne ma ne nakaxtu denc naa ay jigéen ñoo xam ne ay muslimaat ay jullit dëgg lañu ay mu'minaat ñu gëm yàlla dëgg lañu ay qaanitaat ñuy toroxlu di jaamu seen borom at-taa'ibaat ñuy tuubal yàlla al-'aabidaat ñuy sax ci jaamu seen borom kon muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin 'aabidaatin saa'ihaatin ila ñëw na foofu kon yàlla may na ko lam ñaanu moo tax na mu ko bëgg woon la ko amee moo tax ñooñu koo ci tuddoon tey rek da nga xam taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawoon na ko ci misaal mën nañoo jël ci ñi nekkoon njaareem mën nañ ci jël ñaar ku mel ne soxna Aminta Jobbe boroom xam-xam la woon jàng alquran man ko di jàngale alquran yor daara ci biir kër gi waxuma jàng alquran ak jàngale waaye da daan yare ba noppi boole gi sax daan bokk ci ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi daan yëkkatiloo xaside ci soxna yi waaye foofu it ñu xam ne du ne yëkkati goo xam ne day ne ca biir mbooloo ma jigéen maanaam góor yi jàmbur yu góor yi war ko déedéet waaw sëñ bi daana def léeg-léeg mu jàngloo lenn ci waa barsàq yi xasida man mi am naa maam joo xam ne soxna Fat Ñang suñu blaat way judu sa baay sëñ Tamba nee moom dafa yaroo ci kër gu mag gi nee na ma xasida shaqa ala iblisa maylun li sujud foofu laa ko mokkale booba mi ngi ci diggante soxna Aminta Bousso ak soxna Anta Bale ñoom ci kër gi nee na sëñ bi daan def léeg-léeg mu woolu leen bañ ñëw soxna Aminta Jobbe ñoom ne leen yëkkati leen shaqa ndax saay-saay bi dugg na ci kër gi moom la sëñ bi tënkee shayatinul unas shaqa ala iblisa maylun li sujud takabburan ala alxalimi dil wujud soxna Aminta Jobbe moom moo daan jiite njàng mi rawatina marax nga xam ne maa ngi dégg sëñ Xalilum suñu saab sa nettali lu xoromoon ne soxna su yaroo ci kër gi jàpp naa ne moo ko nettali ne am na xasida goo xam ne buñ masaan di tëj moom la ñuy tëjee muy defe naa rib xam ti daaxam nee na buñ ko masaan di dégg xale yi xamuñu woon luy maanaam rib waaye bala ñoo joxe reer bi daal faaw moom maanaam ñu jàng rib xëy moom su ko defee léegi dañ naan moom dafa naa rifooguñu nga xam ne ndax ñu ngi jàng noppeeguñu waaye buñ jàngee bay tëj maanaam rib xam ti daax boobu la ñuy tëjee te boobu soxna Aminta Jobbe mii moo daan jiite njàng mi di ko dëbbee kon moom jàngalekat la woon muy benn keneen ki mooy ku mel ne soxna Aminta Amar di woy juru sëñ Moussa Masamba ak sëñ Mamor ñoom ñu baax ñooy bokk ci waa sëñ Masamba nga xam ne lu jiitu muy ñëw ci sëñ Masamba dafa jaar ci loxoy sëriñ bi jàngalal ko boppam xam-xam ni mu ko waxee ci soxna Aminta Lo noonu la ko defee ci ñoom ñu bari ci ñoom ñu jàngal leen soxna Aminta Amar daana wax ne sëñ Tuubaa ko jàngal Masaalikul Jinaan ba mu jeex moo tax da koo déggoon lool wax nañu da koo déggoon lool ba noppi nag muul ba tukk di jàngale moom itam dégg nga di yare waaye mu amaat it leneen loo xam ne dañ ci ràññeeku ñoom soxna yooyu lu bokkul ak njàng mi ak jàngale mi mooy nag lu jëm ci wàllu liggéey bi xidma bi loolu boo demee ci téere bi docteur Khadim Sylla bind
tudde ko alxidmatu fi fikri Cheikh Ahmad Bamba téere bu am solo la ma ngi cee wax ne bi sëñ bi nekkee njaareem soxna yi tedd yu baax yi fa nekkoon waa barsaq yooyu ummahatul muridin yooyu am na ci loo xam ne daawuñu ko bàyyee góor ñi daawuñu ko bàyyee murid yu góor yi la ci jiitu mooy li ma waxoon léegi yartu tànk yi ak jàngal leen mabadi al islam ak atey jaamu yàlla ak di leen tàggat ci liggéeyu kër mu ne waaye nag dañ caa boole woon nag daan jàngale alquran ak sax ak bay àgg ci jàngale yenn téere fiq yi ak yenn téere tasawuf yi defe naa misaal naa ko léegi ci soxna Aminta Jobbe ak soxna Aminta Amar waaye yemuñu woon ci loolu nee na daa nañ ci boole it di liggéey ngir mën a daan tuur seen ñaq ci ndigalal sëñ bi ba mën a am lu ñu dundee ak lu ñu dundale seen njaboot te teewul sëñ bi mi ngi lépp lu war ci ñoom mi ngi koy def lu mel ne dañ daan rabb ay sër di cuub am na ci ñoo xam ne sax dañ daan jël ay produits maanaam céréales yi di ko defar ba mu nekk loo xam ne dees la ko mën a jëfandikoo ba dégg nga mën koo togg te nee na sëriñ bi ci boppam moo leen orienté woon ci ñuy jëfandikoo métier yooyu activité yooyu ngir ni ma ko waxee ñuy mën a léeg-léeg sàkk seeni bunti poro xëy na maanaam parandol luy soxla yenn yi nga xam ne yu ndaw yi nga xam ne léeg-léeg mën naa am duñu ko mën a wax ku ne wala fu ne mu joxe ci misaal mu ne ku mel ne soxna Faati Xujja mi nekkoon ngaabu sëñ bi yëkkati woon na ab som ci alal joxoon ko nekkoon na ci liggéey digaloon ko mu investir ko ci maanaam rabbu ay sër ak cuub ak yar ay ginaar kon ñoom dañ daan liggéey bu baax a baax noonu it lañ daan taxawee ci bépp projet boo xam ne yoon wi am na ko ci jamonoy sëriñ bi rawatina lu mel ne bi ñuy liggéey jumaa njaareem ci ak bi sëñ bi di naal jumaa ju tedd ji fi Touba te digle woon 20 ak juróom-ñett kenn mënu ci woon soxna yee ci boobu jamono kenn mënu leen ci woon dañ daan dajale di jóg di wër di laaj ñi ñu war a laaj ci seeni njaboot maanaam ñu leen jege ñu leen di jox ñuy ñëw di jëbbale seen addiya dem nañ sax ba ne ñëw ci sëñ bi sax di laaj si ndigal ngir di yanu ca doj ya comme ni ko góor ñi defee sëñ bi ne waaw loolu mën naa nekk waaye ni ngeen ko defee mooy da ngeen di fexe ba jaxasoo du am yéen ak góor ñi nga xam ne nam leen ko digale woon mooy da leen wax ne su ngeen yanoo li ngeen attan ba tolloog fii kër Cheikh Moustapha gi nekk ci njaareem te mooy fi féete gànnaar kër gu mag jumaa ji ngeen teg ko foofa ko defee góor ñi ñoom di sippi seeni yan ca fa tolloog fa féete Saalum tolloog kër soxna Fat Jaga ci njaareem nga xam ne su boobaa jaxasoo du am ndax wax na li ne nga jaxasoo bi mën a jur kon loolu itam jigéen ña taxaw na ki taxaw bu am solo mu am nag ñaari soxna yoo xam ne day mel ne docteur Xaalim sax tudd na leen ci téere bi yoo xam ne ñoom it bokkuñu ci waa barsax yi de waaye nag dañoo am beneen rôle bu ñu doon taxawee ci biir liggéeyu sëriñ bi ci biir kër gu mag gi ku mel ne soxna Fattako Jóob nga xam ne doomi sëñ Masamba Marema Masamba Anta Ceebo la di wayjuru soxna Fattut mi wayjuru Cheikh Moutada ak soxna Muslimato ki ñu bokkal soxna soosu sëñ bi da koo féetale woon mu daan jottali ndigal yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci sëñ bi di jëm ci soxna yi sëñ bi dafa ñàkkoon jot ba ëpp waaye comme kii moom ci mahram yi la bokk mahram la mooy ko xam ne mënu koo denc ci waxin waaye loolu taxoon na mu ko daan jël joxoon ko mission boobu di ko yabal ci soxna yi lu mu leen di digal daaw ko wax góor ndax bëggul góor ak jigéen jaxasoo moom la koy wax mu dem wax leen ko daan na ko santit muy bàyyi xel seeni doxin ak seeni dundiin ak ndax ñu ngi tënku ci li lislaam bëgg dëgg ci ni jigéen war a solo ak ni jigéen war a doxe ak ni jigéen war a wax muy beneen soxna bi ci des mooy soxna Mariama Sill di doomi Masamba Xari Sill mi gën a siiwee ci sëriñ Mirina Sill soxna Mariama Sill moomu mooy maami sëriñ Basiru mooy woy juru soxna Fatima du maam kon moom itam maxaram la ci sëñ bi moom it roolam moom da daan liggéeyal sëñ Tuubaa moom ci mbiri boppam ci mbiri sëñ bi boppam ci boppam
yu bari moo ko daan def yoo xam ne ay maanaam mbiri boppam la léeg-léeg it daan na baagante diggante fi sëñ bi ne ci kër gu mag gi ak fa waa barsàq yi nekk ngir di am yu muy lijjanti yu muy jëli wala lu muy indi wala lu muy yóbbu ci ndigalal sëñ bi nag waaw yooyu kon ñooñu yaakaar naa ne moom it doy na man safaayam ci ay misaal bu ko defee nag bi loolu lépp nag bi mu jàllee ñu ñëw nag kon ci li ñuy dugal ci tomb bu mujj bi nag ndax waxtu waa ngi dem taxawaay yooyu soxna yi amoon ci démb ci murit gi bi yoon wi ñëwagut ak bi yoon wi ñëwee ak jamono bi yoon wi nekkee ci digg sax dooleem ci waxin ba nga xam ne boobu sëñ baa ngi njaareem tawarkalla ci ak mu jëm loola day mel ne dafa dakkut doxin woowu dakkut ba ni sëriñ bi ñibbisee Touba di noppalu ci béréb bu tedd bi soxna yi dañoo wéyal liggéey booba ci xilaaf ak Cheikh Moustapha seen taxawaay ràññeeku na xilaaf ak Cheikh Modou Fadal noonu ba ci génération bu mujj bi nga xam ne ci laay jeexale ci kanam te loolu la koy firndeel mooy projet yi yoon wi mas a am muy projet yu mag yi te benn jiituwu ci woon jumaay Touba ju tedd ji gis nañ taxawaay yu rëy yu am solo yi nga xam ne jigéen ñi taxawoon nañ ko ci jumaa ji moom xëy na ñun fekkee wuñ bi ñu koy liggéey waaye waajur yi daan nañu nettali soxna yi ni ñu ci daan taxawee dañ daan yanoo ci béton bi suñu masaan dégg béton bi tooy na daaw ñu noppalu dañ daan demoon nañ am na sax àggoon na ci ñoo xam ne sax demoon nañ ba daanaka ñoo man góor ñi waaw ci yanu xeer toj ay doj ak yu mel noonu waaw am na ci ñoo xam ne daanaka dem nañ ba daanaka ci lañ jëlee sax mën naa wax ne ginnaaw dogalu yàlla li leen yóbbu man mii am naa ci sama maam ju jigéen joo xam ne moo jur soxna maam bu su sama wajur bu jigéen soxna Seyna bu Fall la tudd doomi yëli manel la bi muy nelaw dafa daa jóge ci liggéey bi dafa ñëwoon yanu si ci doj ji boobu la ñuy soog a tàmbaliwaat liggéey bi soxna si nee na ma bi mu ñëwee soxna si moom boobu xam naa xëy na tout tànk la ndax boobu daanaka day soog a fer rek waaye Baye Mor Gueye mi nekkoon ak sëñ Modou te nekkoon ci kër sëñ Fallou daana ma ko nettali lu bare soxna Anta Gueye mi wajur sëñ Abdoulaye ambassadeur te moom itam daan na ko nettali bi mu ñëwee la ca jële bopp buy metti lool nga xam ne daanaka maanaam taxawut bi ñu ko waxee sëñ Fallou mu yónni sëñ Mandiaye Binta mu jox ko ak ñaan bi mu ñëwaatee sëñ Fallou ne ko damay seet ko ba xam ne mu def ba mu ñëwee da ko ne moom daa mel ne ma ngay noppalu ca lalu àjjanaam te boobu nee na mi ngi uuf soxna si mu nekk daanaka parental buy soog a fel moo tax xam naa ne cër booba tax na sëñ Fallou sëñ Morgue daana ko nettali ne ma bi mu nelawee sëñ Fallou dafa wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko na ko taxawu daal nañ wax ne ku ànd ci maanaam gunge ba ñu jéggal loola moom kon jàpp naa ne bokk na ci la ko may mooy effort yi mu doon def ci jumaay sëñ Tuubaa ji donte nag mën naa am yeneen yoo xam ne xëy na man xaw ma ko waaye loolu xëy na jege na ma nag dana xaw a kii waaye dama ko joxe misaal rek ngir mu doon loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la kon amoon nañ ci ak njàmbaar ba sëñ Fallou ci boppam sax seedeel na leen loolu seedeel na ne jigéen ñi góor ñi mënuñu leen ci liggéey bi waaw kon loolu yaakaar naa ne am na solo bu ko defee nag ñu ñëw nag kon ci tomb bu mujj bi nag nga xam ne mooy misaal yi ñuy joxe ci maas gu mujj gi yi nga xam ne mooy maasu ñetteel gi nga xam ne ñoom dañoo ñëw rek sof fa ña jiitu woon yamoon ñooñu nag ngir waxtaane leen moom damaa jàpp ne dañu koy jéem a tënk rek ci ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi ci cadre ay mbooloo yoo xam ne dañ cay yëngu di ca liggéey mooy li ñu tudde daayira moo tax ñu wax ne taxawaayu soxna yi murid yi ci biir daayira yi ci biir réew mi ak wala boog ci biir Touba ak ci biti Touba daayira nag moom bu ñu ko waxee mën nañoo wax ne du lenn lu may am mbooloom góor ak ay mbooloom jigéen mu doon ay jullit di ay taalibe wala lu ëpp ñoom di ay taalibe dajaloo nekk benn boole seen bopp di yëkkatendoo di tegandoo tënku ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ba noppi di def wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa ndax sëñ Maam Mor bi suñu mutulaa day wax ne daayira du lenn lu may wa'tasimu ak wa ta'awanu rek waaw booloo leen su ngeen booloo ba noppi rek ngeen di dimbalante nag te yàlla tax xëy na mën naa gën a yaatu loolu waaye mën na soo ko tënke noonu loolu daayira yooyu nag am na ci yoo xam ne ay daayira soxna kese rek la daayira soxna kese nga xam ne soxna yi rek ñoo ko yor ñoo ngi danañ ci tànn benn boo xam ne kenn mënta waxtaanee taxawaayu soxna ci daayira te tuddoo leen
muy daayira maam jaara yi ni ki soxna yi taxawee waaye am na ci daayira yoo xam ne nag dafa mixé góor ak jigéen la ba noppi jigéen ñi am ci ay taxawaay yu ràññu loolu ci biir réew mi biir Touba ak ci bitim réew maanaam diaspora bi bu defee kon ñu tànn ndax lu yaatu la duñ mën a tudd daayira yépp wala yu bari ci biir réew mi dañuy tànn ci biir Touba en tout cas dañuy tànn ñaar jàngat ci tuuti taxawaayu soxna yi benn daayira bi bu njëkk bi mooy boo xam ne jege nañu fii ñu nekk mooy daayira Moukhaddamatoul Khidma naka la ci jigéen ñi taxawee seen taxawaay ak seeni musaahamaat seeni contribution ak seen rôle biñ ci amee beneen daayira bi mooy daayira Touba ca kanam bu ko defee danañ mën a xiyaas ci ñaari daayira yooyu yeneen daayira yi ci des te nekk ci biir Touba te macha allah bari lool donte daayira yi mën nañoo bokk benn objectif léeg-léeg bu mag boo xam ne ñoom ñëpp ñoo koy bokk muy liggéeyal Sëñ Touba waaye mën naa am itam léeg-léeg ñu am ay wuute ci wàllu spécialité daayira bii lii ko tax a jóg daayira bii lii ko tax bi dafa jóg ngir xam-xam comme lu mel ne xidma Moukhaddamatoul Khidma dafa jóg ngir jumaa ji nañ ci ñëw léegi ak yi ci aju Rawdu Rayaahin jóg ngir tasaare njàngale Sëñ Touba ci xam-xam ak it noonu am ñoo xam ne Touba ci kanam jóg ngir projet yu mag yi nga xam ne Touba da ko laaj ñu fexe ba mën ko réaliser kon daayira Moukhaddamatoul Khidma ak daayiratu Touba ci kanam danañ ci taxaw tuuti su ko defee bu dee bitim réew la diaspora bi moom it ñu tànn fédération daayira Maam Jaara yi rawatina bi maanaam bi nekk Italie ak bi nekk Espagne bu ko defee dolli ci FONCAB maanaam fondation Cheikh Amadou Bamba bi nga xam ne moo nekk Nord Amérique du Nord muy fi ñuy wax États-Unis ak dégg nga Canada yooyu itam dañu ko tudd rek pour joxe misaal waaye du ñoom rek ñoo fa nekk di liggéey daayira Moukhaddamatoul Khidma daayira la boo xam ne ni ngeen ko xamee ci ndigalal Cheikh Saalih lañ ko taxawale mu am mission wu saytu jumaay Tuubaa ji te mat ko sëkk di taxaw ci di toppatoo barab bi di ko setal di yamale sàppe yi di veiller ci góor ñi ak jigéen ñi bañ a jaxasoo ak yeneen i muhimmaat yeneen i taxawaay yoo xam ne yu màgg-màgg yu tedd waaye nag bu ñu xoolee daayira boobu ni ci jigéen ñi amee wàccuwaay waxtaan naa ci sëñ Abdoulaye bi may def gëstu bi ndax lenn lu nekk soo ci bëggee am xam-xam jàpp naa faaw da nga jege ña nga xam ne ñoo koy jonjoo donte sax man xam naa ne ci laa bokk waaye ñoom ñoo ma gën a jege mbir mi leeral yi ma ci am mooy ñoom soxna yi am nañ ci teewaay bu am solo bu am doole sax ndax bi ñu taxawalee daayira bi dañoo génn dem ci gox-goxaan yi ci biir Touba taxawal fa ay cellules yooyu fi mu nekk nii rek bu ñu xool membres yi daanaka mi ngi ci diggante 150 membres ba 300 membres ci ay soxna te ñooñu seen taxawaay ci setal jumaa ji rek day taxawaay bu ràññiku bu am solo ndax maanaam cellule bu ci nekk am nga sa bis boo xam ne yaa ak sa mbooloo yéenay ànd bu jotee ñëw taxaw maanaam béréb bi setal karo yi biir biti surtout biti ba mu set wecc nga xam ne loolu li ko tàmbalee gaawu ba àllarba moom la ñuy def liggéey boobu ñu boole ci taxawal kees goo xam ne dañ ne kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngaa war di ñaq di ñuqi la ñuy wax dañuy ñaq di ñuqi ñu taxawal kees goo xam ne dañuy def lu ñu am def ca di dajale ba bu ñuy bëgg a màggal ñu jébbale ko ñu boole ko ci budget daayira bi suñu blaat mi ngi may wax ne ma rek màggalu daaw gi jàll daanaka budget daayira bi su moo ko sañee wax xawoon na jege 16 jëm xëy na maanaam 17 millions waaye 10 wala 11 millions yi ci soxna yi la bàyyi ko loolu kon taxawaay bu rëy la mu amaat beneen aspect bu am solo bu ci ne mooy dañoo séddaliku ñoom soxna yi ci biir commission yi daayira bi am yëpp ndax yi may wax nii ci bari ci commission xëy na maanaam organisation la yaakaar naa sëñ Fallou mi ngi fi foon léegi waaye commission culturelle bi sëñ Blaat jiite it soxna yi am na soxna yu ci nekk yoo xam ne ñoo ngi jàpp ci liggéey bi ci wàccam alxuraan mi njàngum xasida mi ak bépp rôle xam-xam boo xam ne jigéen mën na koo def ci jumaa ji ci biir daayira bi ñoom dañ koy def comme ni ko góor ñi defee ci wàllu mobilisation daanaka ñoo ci kawe góor ñi moom ndax lu ëpp juróomi téeméeri soxna daanaka danañ teew ci biir fan yooyu ñuy satal jumaa ji juróomi téeméeri soxna dañ teew ngir liggéey bu am solo boobu ci kenn ku nekk sa cellule bu ayee
nga ñëw def sa liggéey te li ci yéeme mooy ñu ëpp ci ñoom ay mag lañ benn ñaareel ba fu sori la ñuy jógee ñetteel ba itam dañuy teel a jóg gis ngeen ndog yi ni ñu ciy jàppee ak taxawaay bu am solo bi ñu ciy taxaw kon ñooñu itam jar nañoo kañ damay xëy na gaawal rek bu ñëwee gi Touba ci kanam xam naa ñoom dañuy soxna yooyu dañuy roy seen waajur yu baax yaak seen mbokk yu baax yi leen jiitu woon ci jumaa ji rek waaw loolu ma doon nettali léegi rek day mel ne ñoom foofu rek lañ jaar ci seen i tànk Touba ci kanam moom it daayira boo xam ne mi ngi sosu ci ndigalal Sëñ Sidi Muxtaar ci 2016 waaye mi ngi tàmbali fonctionner liggéey bi dëgg-dëgg ci laajum ñaar téeméer yi murit bu ne ci 1er janvier 2017 objectif am mooy at mu ne ñu dajale ñaar fukki milliards ak ñeent ci xaalisu CFA boo xam ne ni ñu ko defee mooy dañuy fexe ba am ñaari millions yi murit bu nekk warlu joxe ñaar téeméeri dërëm par weer bu ñu ko defee at mi ñu am 24 milliards francs foofu bi ma ci jokkoo ak ñoom ku mel ne sëñ Abdou Fatah Guèye waxtaan nañ ko lu yàgg mu jox ma ci ay informations yu bari nee na ma fii mu toll nii rek fii mu toll nii liñ dajaleegun bu ñu ko xaymaa par rapport li ñu war a am ci at mi ci 8% lay toll ci 8% maanaam am nañ daal ci misaal lu tolloog ñaari milliards ci 24 milliards yi fi mu toll nii bi at mi tàmbaleeg léegi ci misaal mu ne ma waaye bu ñu xoolee sombo bu ñu dajale téeméer boo ci jël ñeent fukk ya soxna yee ko dajale maanaam loolu nag Touba la Touba ci li nga xam ne moo ci constat ndax day mel ne Touba ñoo ñëpp a pasteefu ñi ci diaspora bi ñëpp Touba ci kanam pasteefu nañ mais day mel ne Touba niñ ci pasteefoo moom dafa jéggi dayoo mu ne soxna yi nekk Touba seen yitte àgg na ci booy xool somme yooyu ñu dajale noonu jigéeni Touba yi ñoo ndax maanaam soo boolee lépp waa Touba ak feneen ak yëpp maanaam li ñu dajale ci xaalis bi 45% la ci Touba am 45% yooyu 40% yi jigéen ñi ñoo ko dajale ndax dañu am ay maanaam collecteur ak ñoo xam ne ay collectrice la ñuy doon maa ngi jégalu ci baati Touba bi ndax xëy na béréb bi moom laaju ko waaye léeg-léeg rek ngir mu maanaam gën a leer loolu ci xayma la waaye maanaam pour mu gën a leer ci bopp yi mooy fi mu toll nii soxna yi li ñu dajale ci somme bi ñu war a am ci biir at mi muy 24 milliards yi toll na ci 800 maanaam millions par at maanaam chaque année soxna yi dinañ dajale 800 millions maanaam juróom-ñetti téeméeri millions ci xaalis ci biir 24 milliards yooyu kon daanaka li ci bare bari ñoo koy dégg nga toppatoo mu ne loolu nag li leen ko may mooy dañoo fexe ba nosu maanaam ba organiser bu baax a baax ci li ñuy tuddee ay mbootaay xam naa du ma ci guddal ndax waxtu waa ngi dem bu baax mbootaay yooyu fexe nañ ba samp ko ci gox-goxaan yi ñoom it waa mbootaay yooyu itam mbootaay bu ñu nekk am nga njiit lu farlu loo xam ne fexe na ba ñoom it génn nañ ci gox yi ci des yu maanaam yu wër Touba taxawal fa yeneen i cellule ñooñu di dajale foofa di njëkkante góor ñi nag fii sax dafa ne ma ñoom dañuy rawante ci lu baax jigéen ñi dañuy rawante góor ñi ci lu baax moo tax cellule yooyu dañuy dajale ba am ñëw jox seen kilifa ak mbootaay kooku itam dajale booleeg li mu yor am na li ñuy wax café Touba maanaam café Touba ci kanam bés bu set dinañ daje waxtaan Touba ci kanam yabal fa ab commission ñu soññente fàttalente bu ko defee la fa daje ñu daal di koy indi jébbal ko dégg nga daayira bi bu ñu demee ba nga xam ne at maa ngi bëgg a mat ñu def beneen café Touba ci kanam bu yaatu boo xam ne nag ci la ñuy def nag dégg nga évaluation ci liggéeyu at mi loolu soxna yi dañ koy taxawee bokkul ak participation bi ñuy def ci setal maanaam mbalem dëkk bi par alxamis foofu it lu toll ci junni nit doomu aadama yoo xam ne ñu ngi bàyyi ko ci ñaar téeméeri mbootaay yu jigéen yoo xam ne Touba ci kanam da ko participer ci mbalem Touba mi par alxamis jox leen itam ay tenues yoo xam ne moom la ñuy sol symbole Touba ci kanam nekk ci ngir ñu mën leen a xàmmee kon foofu laa yem ci Touba ci kanam ji ndax kii baa ngi dem bu baax a baax ñu ñëw ci ñetteel bi muy daayira Maam Jaara yi waxoon naa ne foofu fédération yi ci laay taxaw bu ci wàllu diaspora bi fédération daayira Maam Jaara fii xëy na su waxtu wi yaatu woon danañ wax tuuti ki soxna Jaara ndax doon na baax waaye loolu yaakaar naa ne du ko xëy na du ko laaj waaye fédération bi dafa am ndey ju ko ëmb ju ko jur yoo xam ne moom fondation la fondation Maam Jaara boo xam ne mi ngi taxawoon ci 1999
nga xam ne moo boole mboolem daayira murid yi nga xam ne ay jigéen a ci ne tey liggéeyal soxna Jaara te tudd daayira Maam Jaara ci ndigalal Cheikh Moustapha moom Cheikh Ahmadou Bachir xam nga ci lañ ko taxawale woon ginnaaw bi nag bi ñu demee ba 2005 ci misaal ci Italie nga xam ne moom fa laa gën a xam ndax fa laa gën a miin sëñ Blaat yaakaar naa yaa ngi wax sànq génn yeeg dox yi waaye foofu moom damaa xam bu baax a baax expérience bu am solo am naa ko fa ci doxinu daayira yi foofa rawatina daayira Maam Jaara yi fédération daayira Maam Jaara bu Italie bi ñoo ngi ko taxawal ci 2005 ci ndigal Cheikh Moustapha Cheikh Ahmadou Bachir fi mu toll nii toll na ci daanaka junniy membre li ñuy participer par at ci addiya mu jëm ci daara Maam Jaara ji lu mu néew dana jege 100 millions ñu ci taxawu soxna jaaraat yi nga xam ne ñoo nekk ci daara Maam Jaara ji nga xam ne moo nekk Porokhane te loolu ci njaayum carte yeeg ak yeneen yu mel ne li ñuy tuddee système parrainage mooy ndeyi daara yi ak bàyyi daara yi nga xam ne ku bokk ci daayira bi ku nekk da ngay jaayante jël benn soxna jaara soo ko mënee sax nga jël ñaari soxna jaara bés bu set nga versé benn téeméeri dërëm boo nekkee Sénégal wala Afrique bu dee ci diaspora bi la nga bu dee Europe la nga joxe benn euro bu dee Amérique la nga joxe benn dollar soo ko seetee weer wi mu nekk 30 euros wala 30 dollars wala nekk 20 000 francs CFA ngir ñu cay taxawu soxna jaara yooyu xam naa waxtu yu jot nañu lool sax waaye nag ñuy tënk rek fédération boobu dafa am moom it liggéey bu am solo bu muy liggéey bu bokkul ak lii ndax maanaam parrainage baa ngi ci carte membre yaa ngi ci waaye bépp projet boo xam ne daara gi soxla na ko dañ ci taxaw def ci seen kem kattan defe naa sëñ Assane Diop mi ngi fii xëy na mën naa mi may dégg daayira maanaam Maam Jaara yi nekk Espagne fi mu nekk ni am nañ projet bu jógee ci sëñ Cheikh Mountakha jaar ci sëñ Isaaxa mi nga xam ne mooy jëwriñam ci Maam Jaara ji ñu war a liggéey benn bâtiment ci biir institut bu Maam Jaara bi ci Porokhane boo xam ne dana mën a def nga xam ne bëgg-bëgg suñu Samba Sir la woon lu mu néew dana mën a def lu xaw a jege junniy Maam Jaara nga xam ne diggante 100 millions ba 200 millions daanaka dana ko financé bu yàggul rek am na ay mbootaayu jigéen yu nekk France ndax France ñoom ba léegi amaguñu fédération Maam Jaara amaguñu Espagne la am ak xëy na Italie mais am na ay jigéen yu jàmbaar yu fa nekk yoo xam ne fexe nañ ba taxawal ay kuréel yoo xam ne ñu ngi def lu am solo ci daara Maam Jaara ji ku mel ne soxna Caara Mbodj naa ko tudd moom it day jàmbaar bu yàggul rek jébbale nañ caabi dortoir boo xam ne maanaam dortoir bi dégg nga R+1 la waaye ci kaw ba ci suuf néeg yu yaatu la am yoo xam ne benn bi nekk mën naa jël lu mu néew xëy na fukki maanaam dongay daara boole waale ci néegi ndey daara yi yooyu ay taxawaay yu am solo yoo xam ne donte tënkuwuñ ci biir daayira te teewul ñu ngi def la daayira yi def ñu ngi def système parrainage ñu ngi dagg ay carte ñu ngi joxe seeni tabarruaat maanaam seeni contribution mu am nag daayira Maam Jaara bu nekk Italie boo xam ne ñoom it mën nga wax ne ñooy xëy na ndey daayira Maam Jaara yi ci gox boobu su ma ko sañee wax muy bi nekk Touba Zingoña ndax ñoom dañoo teel a taxawal daayira Maam Jaara depuis 1994 bi Cheikh Moutalla ñëwee joxe ndigal maanaam góor yàlla ne nañ wut ay këri lislaam ci lañ wut këru dégg nga Touba Zingoña gi daal di taxawal daayira Maam Jaara boobu li tax ma koy souligner mooy dafa am solo dafa am aspect yu bari yu ci nekk lu bokkul ak liggéeyu bii ñu bokk ak daayira yëpp di joxe seeni participation di financer ci projet yi di nangam ñoom dañoo doon ñoo xam ne ay soxna yoo xam ne dañoo fexe ba bi ñu ñëwee dañoo def seen yitte ci jàng seen diine ñu jàngal leen ci biir daara yi si ngooña formé leen bañ am ba am na ci ñoo xam ne tey ay borom xam-xam lañ ñoo xam ne téere yi ñuy jàngale fii ci majalis yu bare ñoom dañ koy jàngale foofu fi ne jàng nañ ko ba di ko jàngale ñu formé leen it ci wàllu action sociale comme lu mel ne ci bu njëkk ni ngeen ko xamee si seexonaa ñoom ñu xam ne li may wax Europe bu jigéen masaana faatu jigéenu sénégalaise naar yi lañ koy bàyyee baax na ay jullit lañ ñu toppatoo ko suñ soxna yi daaw ñu am xëy na xam-xam boobu wala kii boobu waaye ci daayira si ngooña laa gisee ci yoon wu njëkk ñu former ay soxna yoo xam ne seen yitte jëpp mooy su fi jigéen bàyyi ko di jullit ñu jël ko taxawu ko defar ko ba noppi wëlbati ko waat former waat ñeneen mu amaat beneen li ko dolli ko waat mooy ñoom it dañoo dem ba seen njabooti bopp yi muy seen doom yu jigéen yi bi ñu ñëwee dañ leen a won yoon wi ñu jaar ci ñoom it ba mujj wuutu sax far seeni ndey ci liggéeyu Maam Jaara bi ba kere ñoom it seen daayira Maam Jaara boo xam ne pour tout tànk yi rek la
ñoom it di jàng la ñee doon jàng di def la ñeen def te taxul ñee wàcc taxul seeni ndey wàcc ñoom it loolu yaakaar naa ne moo tax ma ne kon faaw danaa ko tudd xam naa kon li des ci minute yi rek comme texte la boo xam ne bind nañ ko xëy na buñ ko gënee defaraat bu mu gën a baax dinañ ko joxe waaye bi ci mujj rek mooy ndax daayira Maam Jaara yi moom liñ ci mën a wax bari na te loolu bokkul ak initiative individuelle yi ci misaal léeg-léeg nga gis soxna soo xam ne day jékki-jékki jaayante def dara loo xam ne lu am solo la yaakaar naa li ci gën a jege suñu bët mooy gis nga lii di nuru ay maanaam barrières yi fi nekk suñu bilaat barki dem rek mi ngi may koy wax ne ma soxna su baax moo dem ci réew mu tedd ma ca Madina bi mu ko gisee mu ne lii yellu na mu am Tuubaa mu dem Chine commandé ko ñu indi ko Tuubaa muy xeeti barrières yi ngeen di gis loolu donte tënkuwul ci daayira waaye mubaadara fardiya la boo xam ne jar na tagg ak kañ ko bu baax ngir jeexal nag kon xam naa ci ñaari minute ñetti minute rek sañu bilaat ñu ñëw ci FONCAB moom it li tax ma tudd ko mooy dafay genre fédération la boo xam ne lu mat ñeent fukki daayira ak juróom ci Amérique ak Canada ñu ngi ci biir muy fondation boo xam ne Cheikh Mamor Cheikh Moutala moo joxe woon ndigal li ñu taxawal ko ci octobre 2015 ci dëkk bu ñuy wax Detroit Michigan ci États-Unis ñuy ay jàmbaar nag lool seen yitte jëpp jëm ci fexe ba luy tax nekkiinu sénégalais yi rawatina tout tànk yi foofa mën a ñoŋ ñu jub xam seen diine ñu fexe ba wut ay kër Sëriñ Tubaa ni ko Cheikh Moutala digle woon fu dëkk bu amul kër Sëriñ Tubaa ñu fexe ba mu am fa bu fa amee te am ay jafe-jafe ñu fexe ba lijjanti jafe-jafe yooyu loolu waxtu yoo xam ne kon danañ ko tudd sax ay dëkk yu bari yoo xam ne amoon nañ ay jafe-jafe ci yu mel noonu ñu fexe ba lijjanti ko waaye soxna yi nag am ci wàccuwaay bu rëy taxawaay bu rëy ci biir benn seen taxawaay mën naa fese ci biir FONCAB ci niñ ciy doxee ci wàllu social action sociale soxna yi FONCAB dañoo bokk ci commission yu mag yi nga xam ne ñoo composé maanaam fondation Cheikh Ahmadou Bamba am lu ñuy tuddee woman committee maanaam comité xam naa féminine wala des femmes boobu daanaka comité la boo xam ne jigéen ñu bari ñu ngi ci biir ñoo xam ne ñu ëpp ci ñoom dañoo jàng ba am ay lijaasa yu kawee ci université américaine yi wala bëti ku jël seen njàng moomu jaayante ko ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir FONCAB nga xam ne li gën a jafee ci FONCAB daanaka ñoo koy doxal muy lu mel ne wàllu finance beeg ak tëral ay yoon ay tëraliin pour mën a am ay source de maanaam financement fu ñuy jëlee xaalis ba mën a doxal liggéey loolu ay jigéen ñoo ci ëpp ci ñi nga xam ne ñoo ko yore yemuñ ci loolu dañuy léeg-léeg yónnee ay tonnes yoo xam ne ay conteneurs yoo xam ne ay médicaments ay garab a ci nekk ak yoo xam ne kër docteur lay laaj lu mel ne ay lal yi de hôpital ñu ko yónnee ci hôpital yi Sénégal yi bu yàggul wala ci ginnaaw rek yu am na conteneur buñ yónnee woon boo xam ne Daarul Muxti lañ ko yóbbu woon boole ci bu ñëwee fii dañuy ñëw Touba dem ci quartier yu sori yi nga xam dafa xaw a enclavé ci banlieue Touba xool daari alxuraan yi ak kër yi nga xam ne amuñu ay béréb yu ñuy suturla woo te loolu bari na fi de bokk yi bari na fi lool sax am na ci quartier yu sori yoo xam ne waxuma la am lu ñuy kii waaye béréb bu ñuy suturla ci wàllu maanaam daal waaw xam nga li ma bëgg a wax loolu daanaka amu fa ñoom dañuy waa FONCAB soxna yi dañuy fexe ba wut ay toilettes mobile dugal ko ci ay conteneurs andil leen ko dégg nga jox leen ko loolu itam liggéey bu am solo la te loolu lépp bokkul ak taxawaay bi ñu am ci liggéeyu kër Sëñ Tuubaa ba foofu ci biir Amérique ndax kër Sëñ Tuubaa foofu am na ci ay soxna yoo xam ne semaine bu jot danañ jaayante bàyyi seen liggéey ak Amérique ni mu xàtteeg liggéey ba ni mu maanaam tare dañuy bàyyi seen liggéey dem ca kër Sëñ Tuubaa ga am na ñoo xam ne seen borom kër la ñuy àndal am na ñu ma ci xam ñu bari ñu ma jege ñu ma miin dem di teqantal gone ya di leen jàngal taxawaayu ndey ci ñoom ndax ñu bari ci ñoom jàng nañu alquran di leen jàngal alquran di leen sa ba ñu bari ci xale yi léegi dem nañ ba fer ijji ñu boole ci it créer lu mel ne daaray kaamil joo xam ne dañ ciy wàccee ay kaamil ci WhatsApp bi nga xam ne ñoom jigéen ñi ñoo koy coordonné fexe ba kenn ku nekk ñu jox la sa jukki di seet ba xam jàng nga ko wala jàngoo ko bu noppee ñu jàng xatmu bi
te góor du ko jàng de jigéen ju bokk ci ñoom moo koy jàng boole ci administration FONCAB daanaka ñoo ci ëpp ay responsabilité ndax seen xam-xam ak seenu xosnu al idara waaw xam naa yooyu yëpp daal soo ko boolee ba ci wàllu santé lu bokkul ak yónnee ay médicaments ak ay lali hôpital ak ay ambulance ak yooyu bu yàggul rek ci avril bi rek man dem naa fa ci benn convention bu ñu doon def foofu ci Baltimore waaye foofu lañ toog waxtaan jigéen ñi ne dañoo bëgg a taxawu ñi nga xam ne dañoo amee ay feebari cancer de sein fii ci Sénégal ñu formé fa benn mbootaay boo xam ne ñu ngi ko tuddee Chifaa'ur Rahma boo xam ne soxna yi maanaam ñoo ko formé di wut ay scanner yoo xam nañ ne lu jafe la lu seer la ci réew mi ak yoo xam ne danañ ci mën a faj soxna yi nga xam ne dañu am cancer de sein la qadarallah wala sama ñu fexe ba di ko yónnee Sénégal ñu leen ci taxaw boole ci leneen lu ñuy tuddee subulur rahma moom it jigéen ñi FONCAB ñoo ko yor te mooy mbootaay boo xam ne dañoo ànd ci biir FONCAB ak seeni góor di organiser ay voyage ay tukki yoo xam ne yu umra lay doon ak yu màggali Touba nga xam ne ku bëgg a dem da ngay jaar ci ñoom ñu wax la fi ngay jaar nga am paquet su booy joxe bu ko defee bu ñu ci àggee nga mën a dem te doo sonn doo am benn jafe-jafe ñu toppatoo la am na du ñuy tuddee hadiyatu rahma foofu laa koy tëjee xam naa hadiyatu rahma action sociale bu am solo la ci biir FONCAB maanaam mooy loo xam ne lu mel ne xeetu kuréel la boo xam ne wala kees boo xam ne dañ ko taxawal ngir di indi ñi faatoo ci àll bi sëñ Mbàkke ci woon léegi bi may ñëw moom moo ko jiite ci Amérique ca maanaam Philadelphie mi ngi waxtaan mu may leeral ne ma ñaari semaines yi jàll rek yóbbu nañ ci ay néew lu toll ci juróomi néew yoo xam ne fa lañ faatoo ñu indi leen Sénégal te ñaari at yi wala diggante daaw ak ren dañ koo yaatal ba nga xam ne nekkul rek maanaam koo xam ne Sénégal nga dëkk même ñi dëkk ci sous-région bi muy fi mel ne Mauritanie Gambie ba ci ñaari Guinée yi ba ci yooyu maanaam Mali boo nangoo cotiser te li ñuy cotiser lu symbolique lay doon $80 par at $80 par at daanaka xam naa du war a sori ay xam naa maanaam 50 millions loolu la ñuy joxe ñu di la taxawu ci loolu su fi jógee la qadarallah wala sama ñu yóbbu la ci boo amee mbokk mu faatu Sénégal ñu jël somme bu am solo jox la ko daggal la béyee nga ñëw taxawu ko ba loola sotti hadiyatu rahma boobu jigéen ñi dañ ci am wàccuwaay bu am solo ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ci gën a soññee ci ñu ciy teg waaye ñoo ciy gën a joxe it seen alal kon daal xam naa sëñ Abdoulaat li ñu joxoon ci waxtu jot na sëkk xanaa rek moo wane ne jubluwuñoo wax nag tënk nag daayira yi ci yii ñu tudd waaw ndax su ma nee FONCAB ci Amérique yeneen a nga fa yoo xam ne ñoom it taxawaay yu am solo lañ fay taxawee di ay jigéen ndax boo demee ci biir Mika ci maanaam New York daayira Maam Jaara bu yaatu bu am solo nga fa boo xam ne ñoom it lépp loo xam ne góor ñaa ngi koy def dañ koy def ci wàllu financement al infaq fi sabilillah ci projet yi yoon wi ak yëpp ba noppi nag teewul ñuy doxal seen daayira yi Maam Jaara te noonu itam de boo demee Washington fondation Cheikh Ahmadou Bamba fondation Cheikhul Khadim mu nga xam ne moo jiitu fondation Cheikh Ahmadou Bamba moom itam ma nga fa di dox doxin wu mel noonu naka noonu ci état yëpp foo dem même Europe boo demee ci yeneen dëkk yi yëpp wax naa Espagne léegi wax naa Italie wax naa France foo fi dem daayira Maam Jaara yaa nga fa di liggéey bu am solo te ànd ak loolu lépp teewul lu ñu fay def te góor ñi di ko def kenn du leen ci man fi ne bisi Sëñ Tuubaa yi ñu def New York muy Bamba Day yi kenn du leen ci man ñoom Maam Jaara yooyu maanaam daayira yi ay maanaam virgin yi am Italie yëpp itam kenn du leen ci man kon dañuy ànd ak seeni càmmiñ ba noppi nag wala bëtiku nag taxawaay yu am solo ci xam naa ci tënk daal suñu blaat li mooy li nga xam ne xëy na du mën a xaj ci yenn waxtu waaye comme ni ko waxee rek bu ñu jotee ci texte bi insha allah dana gën a yaatu maa ngi jéggalu bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf sëriñ Fadilou Bousso Tamba waxtaan wi am na solo lool macha allah mi ngi ñu doon waxtaanal ci taxawaay bi nga xam ne jigéen ñi am nañ ko ci yoonu murit xam naa ne waxtu wi jot na sëkk moo tax duñ ñëwaat di tënk tomb yi waaye tënkaloon nañu ko ci jigéen ñi yoon wi seen taxawaay yi jiitu ci magi soxna yi waaye loolu ki ci jiitu seen ndey mooy soxna Astawalo soxna Jaara wala ci soxna Faati Isa soxna Maam Anta Njaay ba wàcc ci taxawaay bi ñu am ci bi yoonu murit taxawee ba bi ñuy taxawal jumaay Tuuba bi ñu tabax jumaay Tuuba taxawaay bu rëy bi ci jigéen ñi
nga wàcc si mujje ci daayira yi cité nga ci daayira yi bari waaye da ngaa tudd yooyu rek waaye daayira boo dugg rek jigéen ñaa ca man mel ne wax nga daayira Muxaddamatul Xidma daayira Touba ca kanam waaye tey boo cité woon daayira wilaya wala ahibba yi wala ci fédération Sëñ Touba yi nekk ci bitim réew mën nañ cee cité rek bi fi nekk bi fédération bu Espagne tey tapis yi ñu toog ñoom ñoo ko jënd ci ndigalul sëriñ waaye xam naa ne bu mu leen laajoon la ca jigéen ña jëf dana am doole lool kon te noonu lay demee ci àddina bi yépp kon ni mag ñi doon taxawee ba léegi jigéen ñi ñi ngi taxaw taxawaay bu rawee noonu ci biir yoon wi ak ci daayira yi moo xam ci fànn gu nekk kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom mu defal la tawfeex ak taysiir barkat xadim rasul suba insha allah ñi ngi war a waxtaane al wasailu al ihlaamiya bayna al ijaabiyaat wa salbiyaat maanaa jumtuwaay yu taskati xibaar yi njariñ yi mën a jural nit ki ak lor yi mu ko mën a jural sëriñ Amdi Moustapha Mbakke moom moo koy def insha allah suba ak jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh